ngeen def ak coono. fi ngeen def ak coono. alhamdulilah toogal jërëjëf jërëjëf. jërëjëf bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilah rabbil bismillah. eggal suuf eggal suuf eggal suuf. voilà naka xale yi. alhamdulilah naka sa waram kër. ñooy fi alhamdulilah. jàmm rek. waaye acca oh soxna si saay saay ngeen dëkkal waaye santal yàlla alhamdulilah santal yàlla bu baax ndax lii nga am bëri na ñu koy wër mënuñu koo am dëgg la teg ma bët rek ñi dina ci def ay fan dëgg la waaye li ma indi si seen kër gii dëgg la wallahi xamu leen ko xama jumay la du sedd santal yàlla bu baax da ngeen a ndékki ba pare waa ndékki nañ ba pare kay ñun de du lu ne nag la ñuy lekk ñun moom suñu lekk dañ koy xoolaat ko dëgg la am nga mburu mu nooy moom te xonk nu mu tuddati sax croissant waaw ñun nag xam nga suñu ndékki dëgg la waaw na nga ci boole nen toj ko def ko ci kii boobu omelette waaw am na fi kay ngeen boole ci lu xonk loolee te nooy lool saucisson waaw xam nga ñun dañuy jàmmarloo gaañ yi dëgg la moo tax dañuy lekk gu baax dëgg la loolu daal su wane mën nga jublu ci ndekk li mën nga jublu ci ndekk waaw message bu ñaaw bi ma envoyé moo ma neexul buñ ko mottalee ak benn dimanche day baax waaw day baax allo kaa jox nit parfois ne man dama xaw a jàpp nii quoi dañu nekk ci liggéey waaw doo fi ñëw léegi Fatou Serif bi ma indiloon moo ñëw non duma mun a ñëw dama jàpp actuellement sax nekkuma chantier maa ngi nii ci kenkaayri bi parce que dañu manqué ay matériel moom laa doon jënd nii déjà dama koy jënd ñu delluwaat chantier ba ñëwal ki yombut a gis de bàyyil ma liggéey quoi garaawul gérer ko rek dinaa la woo après ok waaw kon baax na am na ñuy dund nga nu koy lekkee lii war nga xalaat ña ca naaj wa yéen doo tàllal rek te duñ leen ci gestu mo aajawul café aajawul meew teg ci léwal bu woyof mu jàllale mbir mi xonq te nooy na Serif ba ndékki li neex na masha Allah me jéem rek neex na bari na wallaay na rees ak jàmm wallaay neex na bari na na rees ak jàmm ñoo xam naa ne moom la ci des rek moom mooy jàll ca néeg ba rek néeg ba ca néegu biir bi daal ci néegu biir bi waaw mooy gën a yemb ñu defee fa la liggéey gi ma la war a liggéeyal foofu rek lañ ko mën a defee la ma la waxoon rek yenn ci jigéen ñi ñenn ci góor ñee koy yor mais booy attends suuf su sutante dañ ko jal yoo xam nga sax loolu bul am nga sax may dégg te booy suñu chantier yi dafa war a dox dañu war a am chantier yu bëree bëri macha allah xam-xam baa ngi fi jom baa ngi fi mais lan moo tax mënuñu am chantier yu bëri parce que amuñu ñaan booy ñu ngi job de waaye joobuñu dara dañu wax dëgg lu ñuy job léeg-léeg dañuy toog sax 5 jours duñu job loolu c'est pas dañu war a am chantier yu bëri te xam nga lu koy indi ñaana koy indi gis nga sëriñ fii luñ la wax dëgg la ñoo dàq ñaan ci terre bi kon kay mën nañoo jublu ci liggéey bi rek waaw mën nañoo jublu ci liggéey bi waaw waaw neex na bari na de neex na bari na ok kon bàyyil ma bàyyi fi jox la ok ba tout à l'heure Seexuna xam naa ku guddi dañ koy mujj
Daba. naam. Ça va. ana nga mujjee wàcc. ah mais wàccuma sax moom xam nga vie laa doon programme mu insisté na ma ne il faut ma ñëw. noonu la de. noonu la mais Daba yow li ngay ndékkee bàyyi ba ma xëy nga def say saucisson def sa omelette ah waaw. ndekkeewu ma ko sax de Serif bee ko commandé rek. ah bon Daba man lii duma ko ndékkee gan di fi ñëw nga koy defal affaire yi quoi loo xam ne man sama kër man sax duma ko ndékkee. xoola ay saucisson non non affaire bokkul ki Serif. mais lii su ma ko amoon sant jël mais lii su ma ko amoon sant jël. ñu daal lekk rek nga bàyyi. non maa ngi xaar sa waay ñëw. vie laa xaar bu ñëwee rek ma dem. moom it xam ne lii dara lii su ma ko amoon sant jël. ñu lekk rek. te ndékki yu toog yi. salaamaaleykum. waaleykum asalaam. ça va kay. Serif alhamdulilah. kii mooy sama borom kër. ah. mooy sama borom kër. waaw. moom daa mujj wàcc. waaw wàcc na kay. dafa mujj wàcc. waaw wàcc na kay. waa xam nga rek liggéey bi moom. mën na ko xam nga rek liggéey bi moom parfois da ngay jàpp trop da ngay xat. booy yàgg nga de. foo ne woon ba heure bi yëpp. xam nga rek lu mu la waxoon. ñëwal bul sumi. Chérif. waa kii sama xarit la. vieux ñoo bokk fi ñuy liggéeyee. moom sama xarit la quoi vieux. non. Del. jaawale woo. non Delgado. non attends écoute. waaye yow. Delgado nga na ma jaawale wu ma la. non. waaye kii Delgado la gars yi. booy da nga ko xam. sàcc bu mag a ngi nii. trompeur bu mag a ngi nii. Daba. oui pa. Daba. boo jëm. c'est pas possible. mais Daba yow xam nga un faux type nga fi indi. mais kii foo ko xamee yow. booy kii ñoo bokk koñ. kii amul toj bu mu defu ci àdduna. loo xalaat nit kii def na ko rey na sàcc na lu ne def na ko. dugg ci kër diine yi këru diine bu ngeen dugg. fexe xam nañuy solo. xoolal ay dara ni mu toll. moom ay yéem. sëtu yonent bi. nga mbubboo tur boobu. benn kër diina rek laa. teel sa gémmiñ nga naan kër diine. mais pa gi Fatou moo ma booleeg moom pour mu ñaanal ñu suñu sëy bi yàlla may ñu doom. waaye bàyyi ma waayo nga naan ay suñu sëy beeg. ñaan naa fi de. bul wax waayo mu naan ay benn kër. yow yaa ay dara tey ay nga tey doo ay dara ay mooy fees. wuy ma vieux. vieux. ama lay rey naa la. vieux. doy toogal ma. mais kii baa ñu rey ko bàyyi ko. Daba demal nga toog. xam nga lan. nañ ko génne ci mbedd mi. summi ko ba mu set xaalat neen. ëpp naa def de. déggal mu naan ëpp naa. très bien. waaye déggal mu naan ëpp naa. yéen a may gaañ. yéen a may gaañ. wóor na yàlla yéen a may gaañ. ba ma moom ba ma yéen a may gaañ. moom. yéen a may gaañ.